يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yéen mbokki jullit yi, yéen waa Sénégal, alxames jëm àjjuma yemoo le 17 février le 18 février 2022 du ñàkk di ngeen gis benn vidéo boo xam ne boo ngi circulé ci réseaux sociaux yi rawatina WhatsApp bi. am benn mbindeefu yàlla bu cay wax, mbindeefu yàlla boo xam ne moo ngi tudd Fallou Fall Mbawor. waa ji moo ngi wax ñi nga xam ni ñoom la tudde ay wahabiste fii ci Sénégal, nee na jël na ay mbir yoo xam ne daal wax na ko teg ci seen ab der, wax yoo xam ni weñ wu ca dal dee. bokk na ci li waa ji wax mooy moom Fallou Fall Mbawor moo ko wax, nee na wahabiste yi fii ci Sénégal liñ fi nekke mooy di saaga sunu mag ñu baax ñi. foofu nag man li ma fi waxoon moom laa fi waxaat, moo di ni audio yee ngi fi, vidéo yee ngi fi, image yee ngi fi. ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee wahabiste wala salafiste yi fii ci Sénégal, mbokki jullit yi xool leen audio yi, jeex leen ko, jëkki leen ko, lëj mbët leen ko, ngeen xool ndax di ngeen fi gisee foo xam ni mos nañ fee saaga mag mu baaxul, waxuma laa mag mu baax. ndax di ngeen gis fu musa saaga xale bu baaxul, waxuma laa xale bu baax. maanaam ñi nga xam ni ñoom la ñuy tuddee wahabiste yi fii ci Sénégal laa ni mbirum saaga bokkul ci liñ leen jàngal, mbirum xaste bokkul ci liñ leen jàngal. liñ leen jàngal mooy dëgguk yàlla gi nan ko wax, la yàlla wax yonent gi wax ko nañ ko wax, ak nañ koy waxee sax nag ab yar lañ ciy àndal insha allah taala. la ca des nag man loolu moo ma jaaxal, te loolu am naa yaakaar ni ma jaaxale mbooleem waa Sénégal noonu la leen jaaxale. waa ji nee na mbokk yi, xam ngeen ni démb ci wala barki démb ci àllarba ji jéemook le 16 février 2022 son excellence Macky Sall président yebal na Cheikh Omar Anne mi nga xam ni mooy ministre de l'enseignement supérieur fële ca Diamniadio, ndax benn université boo xam ni ñoo ngi ko fay mébét a taxawal mu bokk ci université yi gën a rëy ci Afrique, te yàlla jaarale taxawal ak université booba ca loxo kii nga xam ni moo di Cheikhna docteur Mouhammad Ahmad Lo hafidahullah waraa. président Macky Sall dal di fay yebal ki nga xam ni moo di ministre de l'enseignement supérieur di Cheikh Omar Anne mu dem teewe ji ko. waa jii ma leen di wax muy Fallou Fall Mbawor mii nee na président Macky Sall xanaa la ko sëñ Mountakha waxoon xanaa dakaa nar a bàyyi, ndax sëñ Mountakha nee woon na ko université booba buñ ko taxawal. wax jii nag man ni ma jaaxale, wax dëgg yàlla am naa yaakaar ni Sénégal yëpp nii da leen jaaxale. man ba ma déggee wax ji li ma jàpp mooy aw sos la, te mbooleem sénégalais yi am naa yaakaar ni dinañ ànd ak man ci ni wax jii aw sos lañ ko teg. ndaxte nag mbokk jullit yi, sëñ Mountakha depuis mu nekkee ab xalif général des mourides ba léegi bokk na ci li gën a fës luñ seet lu ne yittewoo na ko mooy xam-xam ak waa xam-xam. xool leen li ngeen di dégg mu koy taxawal ci ay jàngukaay rawatinaak ci lu mel ni université. waa ji bu jógee ni sëñ Mountakha moomee daa wax Macky Sall ni que université booba bu mu fi taxaw, wax dëgg yàlla man lii dina ma jaaxal. te nag maa ngi am yaakaar ni ñi nga xam ni ñoo jege sëñ Mountakha wax ji moom duñ ko bàyyi noonu muy dem. ndax waa ji kat sos wii mu ko sosal tey jii suba ginnaaw suba mën na koo sosal weneen sos. kon am naa yaakaar ni wax jooje moom waa ji ci boppam dina walbatikuwaat weddi ko, wala ña nga xam ni ñoo sës ca sëñ ba dinañ jóg dal di koy weddil seen bopp. wax jii moom wax dëgg yàlla rëy na. ak ku xam sëñ Mountakha nag ni mu yittewoo xam-xam, mbooleem ñu bari Sénégal ñoo xam ne yor nañ bac defaral na leen foo xam ni fa la ñuy dem pour continuer ji seen ak sàkku xam-xam. mbokk yi, bu loolu yëpp jàllee ñoo ngi wax sénégalais yëpp di ca jiital président Macky Sall, yal na yàlla dolli koo sàmm, ni ñii nga xam ni ñoom la ñuy tudde ay wahabiste liñ leen musa xame mooy jàng ak jàngale. Cheikhna docteur Mouhammad Ahmad Lo mii
wax dëgg yàlla man mii di wax ak sama yeneeni moroom am na ay xalaat yu ñu yoroon démb ak barki démb xalaat yu juunu lool ak na ab julit war a xalaate cheikh na docteur Mouhamed Ahmad Lo dañul di nekk ci suñu nopp yi di ñu wax di ñu orienté di ñu jox ay conseil ba tey jii lenn dong nga nekk ci suñ bopp yi mooy nan lan war a mën a def ba jàmm sax ci suñ réew mii di Sénégal nan lan war a mën a def ba Sénégal gii ñëpp mokkal tiirib yàlla bi nan lan war a mën a def ba Sénégal gii ñëpp tegu ci yoon wi di jow utali seen borom nan lan mën a def ba tabax sunum réew ba sunum réew bokk ci réew yi gën a kawe ci wàllu koom-koom ak wàllu jàmm ak wàllu li nga xam ne moo di sécurité lii la ñuy fanaan ci la ñuy gont ci la ñuy yendu insha allahu taala docteur Mouhamed Ahmad Lo lii la ñu jàngal sunu borom xam-xam yi lii lañ ñu jàngal lii dong nag ci lañ nekk wax naa leen nag ni leen nag audio yee ngi fi vidéo yee ngi fi lëj mbët leen ngeen xool fan lan mos a defee ay mbir ak di wax ay mbir yoo xam ne day taalum réew wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu